أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما barke Borom Tuuba ma jugu te way Maam Lamp Faal mi tax nu xam Seex Bamba ci ku ko wayul ñàkk nga jom ma jugu te way Maam Lamp Faal mi tax nu xam Seex Bamba ci ku ko wayul ñàkk nga jom te nen bu dee suru ci doju nel tekk di xool ne la mu joojakat du yàgg may Ibra Faal waaju ko bañ tabax na këram ca naari lii ma wax kay bir na ma Ibra Faal waaju ko dingat yàqu na kuy sikka sàkka Suuru Faal kay alku na ma Ibra Faal dinga ko doy na bàkkaar waaju ko def Yàlla gisul say kabaar ma Ibra Faal dinga ko doy na ñaawteef waaju ci dee faw mu mos ëllëgi li ma Ibra Faal bëgg ko mooy li war nu soppu ko mooy li tax ba Yàlla baal nu ma Ibra Faal toppu ko ak doyloo ko saxna ci ak wóolu de man dëggal ko ma Ibra Faal kemam amul fi soodaan amul fa bidaat Suuru Faal kenn du ko seen ma Ibra Faal moo wane daa mi daan ko daan ramak sukak sujud baraw defu ko seen ma Ibra Faal moo daa taxan di soqu njël tey sumbu poroon daa ya Faal sikar ba njël ma Ibra Faal kemam amul fa gaaya yam la tàmbule di way di dem desu ko xam ma Ibra Faal sa barke maa ngi ñaan nga faw sa way wi def ci barke nak te def ci njub ma Ibra Faal sa barke maa ngi ñaan nga jël sa lépp lépp Suuru Faal di ma doxal ma Ibra Faal sa barke maa ngi ñaan ma am ngërëm lu rëy bite ki biir sax di la gëm ma Ibra Faal sa barke maa ngi ñaan ma am ngërëm lu rëy bite ki biir sax di la gëm subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.